Yalla dafa def tey dañoo ñëw pour def lancement campagne de vaccination fii si Touba te comme ni ngeen ko gisee muy man muy maire Touba Abdoulaye Ka muy commissaire spécial Bassirou Sarr muy directeur hôpitaux yi Ndamatou ak Matlaboul Fawzeyni médecin chef bi gis ngeen nu fi ñu toll ni amul dara lu soppeeku si sunu yaram donc tout simplement pour dire que population yi nga xamante ni bii dañoo amoon jiixi jaaxa naan xëj na vaccin bi wóorut wala leneen nañu xam ne amul lu gën a wóor vaccin bi tey jii ñun ñi nga xamante ni bi yàlla dogal na ñu vacciné wu am nañ yàqi na dootuñu wàll suñuy mbokk dootuñu wàll suñuy doom dootuñu wàll suñuy dëkkandoo donc ñooñu la ñuy wax ne nañu def comme ñun pour que li nga xamante ne bii mooy Covid bi ñu mën koo génnee Sénégal génnee ko ci monde bi. kilifa gi nga xamante ne bii mooy xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké may ñaan yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér bu soobee yàlla dinañu organiser wu ànd ak peut-être pas toute la presse mais peut-être quelques organes de presse. stratégie bi ñu jëkk a def mooy jiitu ci benn ba pare fas yéene ci gox-goxaat yi fu ci nekk ñu woote kilifa ya fa nekk waxtaan ak ñoom wan leen ICP yi bu ñu demee seen gox dinañ woo seen chef de quartier yi ñoom seen bopp ñàkk ñu gis defaat sensibilisation continuer duñu tàyyi te xam ne fi mu ne nii tey ji man bu ma vacciné woo mën naa musal sama bopp waaye am na ñu ma wër ñoo xam ne bu ñu muccul keneen mën nañ yóbbu keneen te ñun suñu objectif mooy wax fa dëgg yàlla génne ko ci àdduna bi donc duñu tàyyi duñu noppaluku dinañ nekk ci paj mi waaye insister waat tamit ba ñëpp ànd ñàkku ba pare continuer mesure barrière yi ba suñu borom di ko génnee ci àdduna